asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Serigne Saliou Gueye Badar taalif bi maa ngi ko def ci sunu maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum noonu nag ay murid lañu waaye kii fi jóge jullit ñëpp a ko ñàkk ngir islam jëpp la fi nekkaloon bismillah jommi naa te waaru de man lii de yàlla rekk a ko man mbir mu tiis mi xew fi la ren fim nu yegg kenn xamu ko jommi naa te waaru de man lii de yàlla rekk a ko man mbir mu tiis mi xew fi la ren fim nu yegg kenn xamu ko réew mi ñàkk nañ daanaan dellu ñàkk xut bu zamaan maa ngi wat ni Cheikh Tidiane waaju baax la kenn gënu ko wallaay kii nu ñàkk kenn la woon moo yi woon te moo gore woon mbër mu tey te dëddu la woon xam-xamam ba kenn sikku ko réew mi ñàkk nan sunu njiit lu yaatu ñépp la boot ku mu tibb jox la nga tiit ak tabam keneen amu ko daana fekk nit ku tilim sonn lool mu yóbbu këram toppatoo la jox la nga dem ab xolam keneen amu ko daana gis ku dëkke di rangaañu ak ñanaa dang-dang mu ngëbal ko ay million te du bëgg nit wane ko daana bàyyi ay kaat-kaat duggu taksi wàcc li yoot ngir torox lu xol ba la fóot ba mu set tilim taqu ko jëf lu baaxalaan di fa moom gaañu xam ña ñépp la yéem fu ñu waxee mu wax ku ne lum raw na gaa yi kenn dëbu ko tax mu rëy ma nee na ma bax leer ga dem na ñépp sarax bàyyu yeeg jirim bi du lox lam mënoon keneen mënu ko teen ba dey na dex ga itam far na ngiis ku nekk gëlëm cey jirim bi maa la yaram ngir sa waaja ñàkk nga ko sunu maam ja Al Maktoum gor sa dem na suufa ko tiim jot na kat nu roy ci jukkoom faawu bis nu fekk ji ko sunu maam ja Al Maktoum gor sa dem na suufa ko tiim jot na kat nu roy ci jukkoom faawu bis nu fekk ji ko li nga jëf ci waa Sénégal nee na fàng kenn du ko suul yal na yàlla yokk sa yool ndax sa jëf ji nit sikku ko sunu maam ja Cheikh Tidiane bégaloon na kuy Tidiane xaadir ak murit ña nga naan Cheikh ku baax la kenn gënu ko nee na loo sa waxtu da yow loo ci noy yi def nga ko yiw maam sa jëf ji day gën a law waaju sànku gindi nga ko nee na loo sa waxtu da yow loo ci noy yi def nga ko yiw maam sa jëf ji day gën a law waaju sànku gindi nga ko julli naa ci ngeen gi yonen moo di Mustafa mi fi gën sant Bamba moom mi ma won yoon wi tax ma topp ji ko jërëjëf wasalaam